loolu aussi daañu àddu jëm ci Youssou Madjiguène Ndour. Madjiguène. waaw Youssou Madjiguène Ndour la ñuy daal di àddu donc mu daal di yëkkati ab ay kaddu yoo xam ne defee woon na ko ci benn interview ma ngay xam le Sénégalais yëpp ne moom musul d'accord ci ay magu yu Macky Sall la tax sax mu génn ci moom ci 3e mandat bi la ba mu ne dafay repousser élection yóbbu ko ci décembre bi moom d'accordul woon ba tax mu daal di ci génn mi ngi rek waxaat it ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi naan ba dëkk bi du metti moom ana mu fan la nekkoon ak yu ni mel moom Youssou Madjiguène Ndour nag ma ngay xam le ni wayoon na ay way bu ci mel ni bi nga xam ne wayoon na ko temps wu Abdou Diouf ci wàllum énergie bi xam naa ni maa dem ba boobu lay wax voilà nee na nag lu ñëw rek bu ñu ko indiwaatee ci ay wayam day daal di méngoo donc kon ba nit ñi di nekk ci njàkkar ak tiis daal bàyyi woon dafa ay way yoo xam ni mën na leen a wéttali ngeen jële ci leçon aussi waaw alors Rita sëñ Youssou waaw daa muus dafa muus mos nañu toog maag Diouf la ñoo bu xëy suba tëggal way jomaay bu mu la bett de bu xëy suba tëggal way jomaay bu mu la bett Youssou business am lay gérer. ndax ins bi nekkul ci tànki tëgg way bi sax. non na tëgg dañ koy dem fecc rek après ñu ne ko toogal fële na ko tëgg dañ koy dem fecc ba pare ñu ne ko toogal fee luy loolu ay dem yooyu jamatul Youssou Ndour nee na. Youssou Ndour nee na ci jamonoy Abdou Diouf. du moo fooy Macky Sall empereur Youssou fooy Macky Sall empereur Macky yaakaar nag way bu dañ ko fàtte mu taxaw mbéjee taxaw Macky Sall taxaw sol xar jëppitam boobu mu woy ko ba way waxee empereur Macky yaakaar ne empereur la. du moroon jiiñ Macky Sall ci meeting ngi Macky di kii di jay moo ko doon jiin na assumé Youssou Ndour telem bee na ko réglé ba pare telem bee suba ba ngoon Sonko la ñuy saaga na réglé telem boobu ba pare télé boo xam ay Samba Sola bari nga fa teg ñuy saaga Sonko suba ngoon guddeeg bëccëg amul sens li ngay wax Sénégalais mënuñu ko dégg parce que xam ne nitu intérêt nga Youssou Ndour nitu intérêt la Youssou Ndour daanu fay impôt Youssou Ndour nitu intérêt la. waaw daanu fay impôt nekkoon na ministre ci nguuru Macky def ñetti fan Macky xam ne kii il est incompétent mu daax ko def ko ministre conseil ba ni Macky Sall daanu ni ministre conseil la démissionné woon na. nee na démissionné woon na ma ne loolu yëguma ko pourtant am na yenn ji ñu ci dama ne jotoon jot. dama ne 2021 ba gars yi dem kaso mu ay way la doon teg 2021 ba Sénégalais yi doon dem kaso ñi di dee ay tànn béer la doon teg ak ay Viviane Ndour wayoon na nee na Mademba bu dee yow la. Mademba Sock waaw temps Mademba waaw loolu jeex na courant bi daa coupéti loolu jeex na loolu yàgg na ak jimboori gi moo yor Abdou Diouf loolu tamit jeex na jimboori dafa solo buur jàpp ku deful dara mu dóor ko jimboori googu la waroon na wayal Macky Sall waaw su wayaatoon jimboori teg ko ne Macky Sall yow laay wayal nii jimboor dagaa soli buur jàpp Ousmane Sonko mu deful dara nga bëgg koo rey bu ko génn réew mi wala nga bëgg ko daaj ci kaso bi boobu ñu xam ne au moins jàppal na Sonko way na fi aussi sa doole amaana tamit sa doole bul ko xeeb bëggoon na aussi Macky Sall xam ne moom moo am doole na sa doole bul ko xeeb loolu ban année la sa doole bul ko xeeb jaay doole loolu 2007 la waaw ndax bu ñu ko indiwaatee ci jamono 2007 la élection législative 2007 la ko génne boobu maa ngi Bakel di servir Bakel moo ko fàtte mu ko 12 ans yi Macky Sall def moom moo doon jiiñ Macky Sall di ko jiiñ ak fañim fañ moom Farba ko waxoon mu koy jiiñ naan ko jimboori nga yaa mën yaa ëpp doole Youssou Ndour taxaw na ñëpp taxaw di ko dégg mu ne fii ku fi yëngal ñu yëngal la loolu démb demal nga xool archive ku fi yëngal ñu yëngal la waxoon na ko fi de loolu démb la et pourtant na concentré wu ci wayam yi te dem Màkka ba pare moom du dem Màkka xanaa sëñ yu loo koy forcé mu dem Màkka ne Màkka gii gaay ba gi dem moom du dem Màkka yu moom daree way ba tey moroomam yëpp dem nañu Màkka moom demul tax demul Màkka na dem Màkka ba pare da ngaa foog te ba way 59 la moom sama wayjur ñoo maase daa war a arrêté yooyu yëpp dem commencé jël kursam jaamu yàlla bàyyi doom ji doxal telem boobu mu réglé ko telem boobu da nga fàtte moo chargé imam Alioune Badara Ndao ba mu dee da nga fàtte loolu déedéet l'observateur ñoo chargé imam Alioune Badara Ndao ba mu dee ñoo ne dem nañ kër imam Alioune Badara Ndao fekk fa ay bombe fekk fa ay téléphone satellitaire fekk fa ay arme chaque jour mu chargé imam benn link la woon boo xam ne tubaab bi ñoo ko link ak Youssou Ndour link tubaab yi la TFM téléfaral Macky link tubaab yi la TFM moo xeex Abdoulaye Wade ba daaneel ko wala xamoo loolu waaw Youssou Ndour 2012 dafa participer ci xeex Abdoulaye Wade dafa waxoon ne télé bi sax kenn ko fi tijji
jox ko woon licence muy manipuler di manipuler ana ñoom Macky Sall dem ci ay nu mu tudd xaw ma lan causa yi noonu def bitim réew di dem di ñëw ba gars yi jox ko télé boobu moo daaneel Ablaye Wade moo fal Macky Sall télé boobu télé ba koroog Macky Sall di daanu ci waaw yi Macky Sall lañ nekkoon dañu dem ba TFM ñëpp bakko kenn daanu fa dem parce que yow mii borom télé ba yow yaa ne yéen fii ngeen di jaar ñoom fa ñu wax ne jaar fa lañ jaar ñoom fa lañ jaar nag jaar ban fa jaar baaxul parce que tey mënoo jël ku ci mel ne xuusmaa ñàpp boobu boobu di nduroog borom ñaari tur yi tamit ne TFM kan la nu mu tudd sax tamit sol yëre yu rose yeeg yëre yu violet yi ma koo xam waaye booy boobu nu mu tudd gulu-gulu nu mu tuddati kan gajaga di nga jël ay Badara gajaga boo yooyu den teg seen télé ñu saaga Sonko chaque jour nga jël Badara gajaga teg ko mu saaga Sonko ba pare nga ne mosoo xeex Sonko yow waxuma la xeex Sonko mais boo sayoon Sonko dee boo sayoon Sonko dee ci kaso bi pour li mu am ni bañ koo perte kan yu waaw ba muy wax ne waxi troisième mandat xamul troisième mandat du am parce que troisième mandat askan wi na fekk Macky Sall palais jëli ko par la force troisième mandat mënul woon a am foofu la jaar pour bëgg a xam nga ñoom dañ doon def politique boobu boo ñëwee après nga jëm affiché wu ci benn côté après bu yiy jeex ñu ne garaaw na la jël si mais booy ñoo bañ loolu léegi problème particulier mooy booy ñoo bañ loolu booy ñoo ne ay Youssou Ndour yi yëpp retraité ngeen dem leen ngeen toog te nga fay sa salaire yi te fay l'impôt ñaata lañ yoreel impôt ñaata la yoreel Sénégal impôt na fay impôt ba pare balaa muy kaas ñun amuñu problème personnel ak Youssou Ndour icône la nekkoon na ci di way Sénégal ñi àdduna yëpp xam nañ turam d'accord nañ mais ba mu duggee ci politique lañ ko considéré comme Macky Sall mbaam boobu un point. nga dem ba mu duggee ci politique lañ ko considéré comme Macky Sall mbaam xuux boobu un point. fi ñu toll nii ñëpp ñu ngi naan yow lan la bëgg ndax dafa bëgg dellu si waat ci langum politique bi daal di defaraat mouvement boobu di fekkee ma ci boole fekkee ñu ci boole ñun fekkee nañ ko moo tax mu boole ñu ci lam fi def lépp fekkee nañ ko moo chargé imam Alioune Badara Ba mu dee ci kaso bi Youssou nañu abal na gérer ay woyam jàppoo ni amaatul chance ci langum politique bi bonne politique bi fekkee ma ci boole noonu nee na fekkee ma ci boole ñu fal ko ministre xëy suba ñu dàqu ne ko amoo compétence di ko jox ay marché ne ko bul fay impôt yow yor ay milliards la ñu yoreel impôt moom parce que ñoom sax wax nañ ko 2 milliards wax nañ ko nañu ay milliards la ñu yoreel daanuñu fay moo tax gars yi bari ñu ngi leen dàq nañu fay suñu xaalis ba pare bu bëggee ñëw nañu fay suñu xaalis ba pare nag après mu ñëw na fay impôt après mu ñëw fan yaa na fay xanaa Allô Sénégal lay ñëw de di fa raxas ak di bale déet mais ci nguur gi lu mu fi def daa am compétence su nguur wala daa bëgg ñu baal ko impôt ñun dañoo mën a baal kenn impôt ñun ñi sax dañuy fay ñun ñii dañuy fay Sonko day fay Diomaye day fay lu mu bëgg Youssou Kane nañu abal rek du waayam jooju toog ci RFM nu tudd kan la Babacar Fall oui sama doomu baay boobu Youssou Ndour mu sangoon ko arrêt chaque jour Babacar Fall saaga Sonko Assane Gueye chaque jour mu saaga Sonko ñoom seen télé boobu chaque jour ñu saaga Sonko léegi yow kay bala ngay digle sangu sangal sa doom yooyu ba pare bala ngay ñëw taxaw Sénégalais yi naan wax nga dëgg de vraiment El Hadj Ndiaye bu ñëwoon tey waxi Sonko dañuy d'accord bu 2S mais ban problème la am ak ñun dañoo mës a saaga gisuñu ko dañoo mës a xeex benn jour la fa Sonko demoon 31 décembre gars yi Macky Sall napp ko rek père dem fa gis mooy 31 boobu ak Pape Alé Niang invité woon leen mu def fa toog ak Sonko def débat après Sonko dem amuñu problème te d'abord moom da doon fay impôt kenn tudd ko ci impôt mais da doon fay impôt mais yow même ñu doon fay sëñ Gambia sëñ Bougane Gambie Gambie la dem léegi dégg na waaw sëñ Bougane Gambie ak Youssou Ndour ak même Ndour fay daanu leen fay impôt bu leen neexee tey ma ngeen a xeex d'accord bu ñu neexee mën nañu xeex